benn baar ku ne benn baar boo wax benn baar comédien. benn baar ñëw di dooleel sàcc yi benn baar yow est-ce que waruñu laa yóbbu fële. yow sàcc yi ngay dooleel pour lan la. non à vrai dire nag pour dire vrai quoi bon mbir mi du comédie rek yam ci parce que dépassé na niveau boobu man maa toog def sama analyse bopp xam ne lii dafa logique ma wax ko te li may wax bu fekkoon ne dama koy tétonné wala teguma ko ci contexte bu leer du ma ko wax parce que man du ma waxantu non sàcc à vrai dire sàcc moom métier mu noble la ci boo ko xamee lu mën a jariñ doomu aadama la sàcc bon amaana ñun mën nañ ko araamal ci suñuy bible ak suñuy kii affaire yooyu ñu araamal ko mais man jàpp ma ne sàcc lu araam la man jàppee ma ko lu bon. yow jàppoo ne sàcc la non sàcc yàlla moo ko tere. mais est-ce que xam nga ne Sénégal bu fekkoon ne ku sàcc ñu dagg sa loxo fii dinañ dem ba dootuñu am ku dagg loxo kenn xamoo loolu. mais quand même dina am ñoo xam kenn du laa seen loxo. daay la du ñu bëri problème bi mooy gis nga ni ngay amee problème mu sang néew ba di ko wëri lu ko raw ngay am foofu. non sang néew bokkul sang néew dafa am ñu ragal. nit mais lee bokkul. lee benn kaa la nit ku mën a wax waat ci yàlla ne. man ba ma juddoo ba ni ma toll. suñu jon yàlla tey. musuma lekk lu ma moomul wala musuma jël lu ma moomul. ci réew mi nga tegal la kaamil. nga waat ko boo ci gisee benn doo ci gis ñaar de. man maa ngi nii. yow. waaw booy dara wóoru ma ci. musuma lekk lu ma moomul. keroog samay fukki dërëm tournant. yaa ko non jamais de la vie. musuma lekk lu ma moomul musuma jël lu ma moomul. sàcc métier mu noble la. nit li nga nekk boo ko gëmee suñu borom dala ci fekk si. dafa am nit yoo xamante ne bon peut-être mën naa jàppan dañoo yàkkam ci seen wërsëg. mais sàcc moo toll foo xamante ne ci réew mi pour man. dañ ko war a jox gëddëm. yow la moo tax ay école de formation. non xamul lu may bañ. may bañ yàlla mabbal suuf si fii léegi. non attends ma jox la benn mbir. Fatima. xam nga doomu yonent bi la. waaw sallallahu alayhi wa sallam. dafa am benn waay. bu sàccoon. en absence du prophète sallallahu alayhi wa sallam. ñu ñëw ñii ne dañu koy rey xam nga dañuy dagg loxoom. ñii ne déedéet yonent bi dafa bëri yërmande. nañu ko xaar. ñu toog ba yonent bi ñëw. ñëw ne ko diw de dafa sàcc. waaye nag ñu jàngaloon ne ku sàcc sharia dafa wax ñu dagg loxoom. waaye tam ñu si biir. yàlla dafa wax ne yow yaa rahmatan lil alamin. yaa aji yërmande gi. ñii bañ dagg loxoom. sa yërmande gi. fees. moo tax ñu bàyyi ko ba nga ñëw. yonent bi dafa mer bu futt. moo waat ne maa ngi giñ ci yàlla. ni bu doon Fatima bii sama doom. moo ko sàcc. man Rasulullah ma dagg loxoom. joxe exemple la ci jubluwoon. lu mu ci jublu yow nga wëlbatiku. nga ne sàcc dafa dagan. yonent bi. joxe ne exemple foofu. ndax nit balaa ngaa def dara da nga koy jëkkee ci sa bopp. doomam la bëggoon dagg loxoom jamono yonent bi nga wax ak suñuy jamono ñaata siècle nga wax booy. mais ba léegi yaa ngi julli. non defal ndànk ba léegi maa ngi julli déggoo li ma la wax. ba léegi allahu akbar la ñuy wax. yaa ngi dégg ça fait des siècles. ci jamono yooyu. buñ ci xuusee. du ñu sori. dafa am fuñ ci yem. mais sàcc laa la bëgg a xamal. réew mi ñoo war a jox sàcc gëddëm. nañu dimbali. fan nga teg ibil ñu ay école de formation bu ko defee booy ñu mën leen a former booy yi mën a nekk ci beneen branche. en même temps tamit foog ñu dimbali ñu ci benn affaire foog ngeen dimbali ñu ci benn affaire mooy lan nañu fexe tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy sàcc yi. déjà assemblée nationale ñun parrainage bi gars yi parrainé woon nañu. assemblée dinañ fa am léegi représentant du yàgg koo xamante ne dina taxaw ñun kaasal ñu suñuy droit. député ñu xam ne kii moo taxawal fii sàcc yi les voleurs et des voleuses. ok parce que lu ñun kese. école bi récemment bon yàlla dimbali nañu wax nañ ci. ba école bi gars yi ñu ngi ñu koy tijjel fi mu toll nii. ñu ngi ñu koy tijjel alhamdulilah te ñun ñi nga xam ne ñooy anciens yi. ñun dinañ fexe former booy yi. bu ko defee xale yi di sàcc mu rafet. sàcc mu am yar sàcc mu am teggin. sàcc mu am valeur bañ a sàccantu maanaam wàcc kaar dugal sa loxo ci benn poos rocci kooku salaire am la da ngay sàccantu sàccoo. tamxarit bi ñu jógee mbaa ñaata ginaar ngeen xarit. waaw tamxarit bi ñu jógee moom gars yi job nañ quoi vraiment. parce que récemment rek plus de 8 millions yoo xamante ne ci ay bagages ay dóorantu yu sew yoo xamante ne gars yi dóor nañ ko. ak ginaar yi bon bëriwul nag parce que taux bi mu ngi doog a wàcc. parce que ñun dañ daan liggéey plus de 12 ou 13 millions. kon bon nouvelle génération bi ñëw nii ñu leen di former seen premier coup bu ñu ci amee 8 millions ci tamxarit sant yàlla la quoi di xaar màggal di xaar gàmmu di xaar yeneen ak yeneen projet yi noonu lay demee. régie bi bu fekkee yéen a ngi téye seen téléphone lambaat leen seen poche. non attends Sunugal 24 je suis là man pour def émission aussi tam pour yokk leen ñaanal leen aussi. mais non du ma dóor kenn DG baa ngi ci biir. ma naree dóor ma pare dem ci moom loolu du problème mais dama bëgg rek. ngir yàlla war a suuri sénégalais yi respecté sàcc yi. bàyyi gars yi ñuy kaña police bi tamit maa ngi leen di alerter nañ ñu dimbali buñ ñu jàppee nit ñuy def booy yi dafa ëpp. wañ sa loxo fii
kii la déedéet mais sàcc jàpp bu rafet. dugg ci biir oto bi booy en général amuñu doole ay 1 giga lañ comme man fit moo leen yóbbu rek yaa ngi dégg. ay prince ay loxo yooyu takk manot ci ginnaaw te manot yi policiers yi dimbali leen ñu ngir yàlla ngeen ñuy oyofalal manot yi dafay serré ci sunuy loxo de telle sorte que ne du ñu mën a sax bouger. ministre de l'intérieur dimbali leen ñu wala ngeen créé ay manot yu bees ay manot yu kawsu waaw bu ko defee moo amaale éponge si biir suñu loxo yi du dagg xolal booy xolal rek xolal sama loxo yi xolal du mën a développé loxo yi mënul développé parce que xamul tax manot yi moo tax nañ ñu dimbali ngir yàlla war su may ñaan tamit ki nga xam ne mooy suñu député di ñu toogal assemblée nationale bële donte bëriwuñu fa benn rek la ñu am nañu dimbali ngir yàlla rek te bokk ci mouvement bi nga xam ne moom la Sénégal yëpp yaakaar ne foofu lay bokki te bañ a war moom waaw nañu dimbali rek parce que ñun dañ ko soxla nañu dimbali taxawul ñu fa jàppale ñu kaasal ñu suñuy droit mooy lan ñu am ay indemnité de logement en même temps ñu am ay subvention ba pare ñu dimbali ñu utal ñu ministère boo xamante ne mooy chargé wu ci sàcc yi technopole bi ci ginnaaw nañu fa defal ministère xaj na fa ministre boobu xanaa ci yéen lay jógee yéen sàcc waaw mën na jóge ci ñun le grand Dunxaaf mu ngi fi grand mën nañu ko gérer loolu du problème amuñu problème ak kenn bu ko defee ñun ñoo fay ñëw di wax suñuy droit ñun ñoo fay liggéeyee créer nga nouvel emploi wàññi nga ñaata sàcc ci réew mi donte bu ñu fa nekkee du ñu teree dóor mais wàññi nga quoi ndax sàcc bu am salaire xam naa du ci yem mais dinañu jàppale quoi léegi yow bu ñu leen créer par exemple benn prison boo xam ne yéen sàcc rek a fay nekk damay ragal est-ce que doo leen sàccante seen biir am na ku ma mos a posé question boobu quoi ne ma ministère bi est-ce que duñu xëy rek tuddee ko 7-8 mu ne ministère bi est-ce que duñu ko tuddee 7-8 7-8 waaw parce que bon le problème en nekk dafa yaakaar ne gars yi bu ñu nekkee ci ministère bi dañ fay sàccee non am nañ ay école de formation jeunes yi ñuy former pour ñuy sàcc seen anciens yi seen mag ñi ñoom ñooy gérer ministère boobu noonu dañuy am salaire am subvention am leneen ak leneen ainsi de suite ñun nañu dimbali rek si zemi yi d'accord ak yenn gars yi super voilà loolu moom ñu ngi koy dagaan quoi yaakaar naa ne gouvernement bi nañ la dégg tey ji seen député bi kan la parce que li ngay wax ne il faut que mu jàll fële assemblée waaw xam nga tête de liste bi grand Dunxaaf la woon bon waa grand Dunxaaf gannaaw ba nag am nañ benn député bon grand Dunxaaf nag da doon sikki sàkk naan est-ce que ki topp ci moom du ko jox bon man xam naa ne bon boobaa man lay doon mais xam naa ne man moom sama jot mën na maa bañ a may dem ensemble parce que dama war a voyager semaine prochaine dañu war a dem États-Unis waaw parce que tamit foog ñu am ñu ñu fa yóbbu parce que gars yi booy yi fa nekkoon xam nga américains yi dañuy rey waaw doo sàcc pneu avion yi non dañuy voyage tranquillement dem dóor li ñuy dóor li war a ñëw ci bateau yi li ñu war a yéegal ci vol yi yéeg ci vol yi bu ñu paree ñibbi si tranquillement dinaa leen wax sénégalais yi nañu xam ne semaine prochaine moom sàcc amul ndax dañuy dem en grève parce que tamit dañu commencé sonn vraiment franchement parlant dañoo sonn ñun dañuy grève takk suñuy morceaux yu xonq génn ci mbedd mi c'est normal c'est hyper important tamit pour ki nga xam ne moom mooy suñu président de la république booy li moo tax nag ñun kenn mënuñoo jox gëdd parce que dañuy invité bëgg ñoo ree te li ñuy wax ñun ci suñu fulla ak suñu fayda lañ ko teg dañ ko respecté je te le jure dañ ko gëm parce que nit ki booy liggéey ci dara te mënoo ko gëm bien boobu mieux vaut que nga bàyyi ko ñun li ñuy def dañ ko gëm parce que bari na plateau de télévision bon invité nañ ma télévision yu bëri seetaan ngeen ko bu ma toogee li may wax mooy li ne ci man nañ ñu essayer di ñu respecter encore une fois ay nit lañu ay être humain lañu te nit ñi lañu bàyyi may romb ci mbedd bi ñu ma sàcc bi parce que non attends xamul tax sénégalais dafa am lu mu télé milieu professionnalisme apparence amu ci dëgg la ministre bi bu la rombee monsieur le ministre nga koy wax dëgg la mais pourquoi pas sàcc bu la rombee neew ko monsieur le sàcc mais c'est normal dañu war a wax dañu war a jox gëdd boobu d'accord loolu c'est hyper important mais bu ñu rombee ñaar sàcc baa ngi ne la sàcc yi pour lan te ba pare réew mi dafa am ay critères bu ñu jàppatee sàcc nañ ko topp di ko dàq ndànk nanga ko sàcc bañ ko dóor ba biir këram nit ñi xam ne kii sàcc la parce que xam nañ ko waa këram xam nañ ko bu xëyee dañ koy ñaanal ne ko demal dóor yi loolu la quoi alors ci association ànd boole sàcc yi ñu nekk benn tey ji ndax am na âge comme non limite d'âge 18 ans wala waaw affaire bi nag foog nga majeur ñaata at 18 ans
doog a mën a bokk ci association. ñaata at 18 ans. 18 ans. waaw nga am sa carte d'identité. doog a mën parce que doo fa adhéré sans carte d'identité. aussi tamit adhération bi am na ñu ko yor am na benn caution booy joxe pour adhérer. en même temps aussi parce que affaire bi dañ ko commencé professionnalisme parce que bu njëkk dañ ko doon def gratuite. on voit que ne bëri na ñoo xam ne dañu doon intégré. c'était juste ay nit yoo xamante ne dañoo ñëwoon pour yàqal ñu. te à ce moment. bon jël nañ affaire yi teg nañ ko ci code teg nañ ko ci yoon. déjà sunu ñu ngi dox ci ginnaaw sunu NINEA xam nga pour gars yi dimbali ñu jox ñu ko. pour ñu mën a xam ne lii ñu taxawal nii association bu am doole la. gouvernement bi reconnaître na ko état bi reconnaître na ko assemblée nationale validé na ko. parce que ñun bëgg nañ dem ba am majorité assemblée nationale. pourquoi pas ah ouais dans l'avenir. ok alors am waaw voilà bëgg nañ ko quoi voilà. am ngeen yaakaar ne 2024. donc ngeen voté koo xam ne xëy na bu ñëwee dina daganal li nga wax nii. amul daganal gouvernement bi. dafay appuyer. kan nga ci yaakaar. comme ci gouvernement candidat yi ma gis nii ëllëg nga xam ne waaw dina mën a accorder loolu. waaw maître El Hadj Diouf. waaw moom bu ñëwee dina valider loolu. maître El Hadj Diouf bu ñëwee bu doonee président de la république. ñun sàcc yi ñun dinañu valider. ça moom je suis sûr et certain. parce que maître El Hadj Diouf gis naa ci moom qualité yoo xamante ne. gisuma ko ci benn nit. aussi ku am fit la ci li muy def. ku ko bëgg la ku ko gëm la. looloo tax ma gëm ko. te day défendre ñëpp kon maître El Hadj Diouf bu nekkee président de la république ñun sàcc yi te wàcc nañ vraiment nañu jàppale moom xam naa ne on est tous derrière toi maître. ñun ñu ngi sa ginnaaw ñu ngi lay jàppale ñu ngi lay soññ di la wax ne jàppal fi nga jàpp père foofu la jàppal bu baax ñun sàcc yi nag ñun amuñu ku dul yow dimbali ñu ngir yàlla rek nga respecté ñu dimbali ñu ngir yàlla maître El Hadj Diouf ñun sàcc yi ñun bu nu musa war bul transhumé sa parti bi nga yor ñun ci la ñuy ànd ñu liggéey ak yow. ñu rek on est derrière toi jaajëf. Aïcha mu ngi noonu mbokk internet Sunugal 24.net yéen a ko dégg benn baar moom daf fi ñëw nee na moom sàcc yi lay doyal. moom nee na li mu bëgg moom mooy ñu jox këdd sàcc yi. bu leen jàppee nañ leen doon ndànk womat leen ba seen kër. waaye tamit ñu wutal leen kaso yoo xam ne dañuy kaso climatisé nga wax. parce que bi am na bu ne Tamba bu tàng bi. waaw nañ ko tëj. ñu yóbbu leen bu Saly. waaw nañu yóbbu nañu côté Saly. Saly ñu wutal leen foofu ci booru tefes bi noonu. ñu defal ñu fa ñu. wala Lac Rose. non Lac Rose xorom bee tax day tàng. waaw day tàng. mais bu dee Saly la Mbour Petite Côte bi noonu. ci booru kii bi ñu fa defaree benn kaso bu mag rek. mu jàkkaarloo ak géej gi aussi pour air bi. ñu mën a am air pur bi aussi tamit quoi. ñu dimbali ñu aménager ñu ko. ñu am wifi di connecté wu en même temps di seetaan Sunugal 24 xam nga li ma la wax. bu ko defee dinañ mën a tamit di contacter suñu parents di WhatsApp ci biir groupe WhatsApp yi. ci biir prison bi waaw pourquoi pas. ñu tijjil ñu ko. waaw mais c'est normal quoi. dafa jot quoi. d'accord dafa jot vraiment. d'accord sonn nañ ci réew loolu dafa am benn waay. yaakaar naa ne xam naa seen gang boobu la jógee. moom da doon sàcc bu retraité. jékki-jékki amul lu mu sàcc. mu dugg ci kër gi kër boppam. xool amul lu mu sàcc. mu jël téléphone boppam. tëb palanteer bi yuuxu naan kaay sàcc. waaw kooku kaay leen sàcce ngi nii wax na dëgg parce que xamul tax est-ce que du feebar. kooku xam naa ko bu baax sama grand la c'est-à-dire moom ci boppam. tàmm laago la. dafa demoon ba tàggoo xelam te dafa tàmmoon sàccantu mu dem ba amatul lu mu sàcc mu def loolu. d'accord mais man benn anecdote rek. mus naay sàcc tëb ci benn kër. dugg ci biir néeg bi. waaye nekk néeg bi ma dugg néegu mère la quoi mère bu màgget. mère bi mu ngi tëdd ci kaw lal bi gisuma ko. man ma dajji armoire yi di jël yére yi di ko jël ci kaw armoire bi. ci kaw lal bi di moins. comme am na dara bu rafet rek ma ne xaaral ma jàll su ma paree takk. ni ma jàllee noonu ndeke maa ngi koy jël ci kaw mère bi paree takk ko. damay génn ba ci buntu kër gi rek mère bi ne ma nii sama doom fan la ñuy jëm dañuy toxu. ma ne ko non yaay booy toxuñu de waaye moment bi ma koy wax yaay booy toxuñu fekk na man saw naa sama tubéy bu yàgg. parce que damaa tiit. man jàpp moo ne nit a ngi ci biir. parce que maire bi xam nga maire bu màggee bu ndaw. nga dëgg ndax dañuy toxu. nga dëgg dafa doy waar daal. moo tax sàcc lu nekkaa ngi ci. lu ne nga ci jànkonteel aussi. d'accord lu ne tamit nga ciy gis. dafa am ku ma wax mu ne ma sàcc bi nga mujjee sàcc si nga ñàkkee say bëñ ndax benn kurpeñu mbër da nga koy confirmer wala. waaw xam naa loolu diis na ci moom keroog laa ko gëj a gis mu sàcc parce que dafa doon sàcc benn mbër jàpp ko mais ni muy waxee noonu naa ko maatay ñu dóor ko benn kurpeñ ci bëñ looloo tax ñaari bëñ yi daal di teggeeku ba tax na fi mu nekk nii koñam au lieu wooyetuñ ko benn baa mais dañ koy woowee fàttalin ma animal boobu noonu te mu am ñaari bëñ ci kanam. non c'est-à-dire nu mu tuddati. boo gisee benn instant may expliquer côté boobu ma ciy dugg tuuti rek. ndeysaan parce que c'est de l'émotion.
parce que jaar-jaar la boo xamante ne aussi c'est un peu dur. bon boo xoolee de fur et à mesure durant bi ma nekk yëpp di def carrière ci sàcc. bon 10 ans de profession. li ma ci gën a metti loolu ci la bokk. parce que demoon naa ba benn moment mënu moon comprendre quoi vraiment parce que de ma part personnelle. xol bi daa fees ndeysaan moom nee na carrière am 10 ans mosu si am défaite waaye benn jour boobu daal la am défaite mu nekk loo xamee du ko fàtte mukk benn anecdote waaw revenir ñu tuuti rek ci bi la waa ji dóoree ñaari coups yooyu ba sa bëñ teggeeku. waaw waa ji boo xoolee daf ma bett. bett na ma bon gagné na ma aussi. daf ma fekk ci mbaaru xar yi. may sàcc. mu ne ma lan ngay def fii. mu ne ko soow laay wut damay rat. mu ne ma fii ay nag nekkuñu fi ay xara fi ne. mu ne ma léegi fexeel ba génne soow xar. si laa nekk di rat. di rat ndek xar mi ma doon rat xar mu góor la. ndeysaan xar mu góor laa doon rat quoi. ndeysaan ndekete yoo boobu. ndeysaan non xol bee fees. xar mi si laa nekk di rat parce que def naa fa 4 jours di rat mënu maa fexe ba am meew. sama ndeysaan. bon su ma toppee lii du dem quoi. ndeysaan vraiment maa ngi nuyu ñëpp. yaram daw na maa ngi jégalu askan wi. ndeysaan di jégalu ñëpp. maa ngi jégalu ñëpp franchement parce que. nit ki am na foo koy laal dafay sensible. dëgg la fi nga koy laal bu fekkee amoo tuuti pas-pas rek day xaw a metti ci moom. dëgg la ba tax na fi nga laal dafay sama point faible. dëgg la waa ji ci la ma jàpp ci biir. di dugal. man maa dem ba mu yàgg ma ne ko dee naa. fekk na boobu maa ngi dund mais ma ne ko dee naa. ma comme yaa ngi wax rek deewoo ko. parce que coup bi il paraît que dafa dal. parce que ñaari bëñ yee teggandoo. yii ci suuf la quoi ñaari. waaw ndeysaan rési jëlal leen ma coup bi fu mu jëlee xam naa kooku rakku la daguerre la. waaw yii nii ñaari. masa coono kon nag mu ngi noonu. waaw professeur Massamba Gueye. newoon na ma ñëw ma sponsoriser ko quoi pour mu defal ko mais finalement. dama ko leen la ko bàyyi. parce que tamit feeling la bon je vois que ne xale yu jigéen ñi ñu ngi ciy commencé acharné wu. mu ngi barde. mu ngi waaw ñu ngi koy barre. dëgg la bon ça va quoi. dëgg la c'est la vie maa ngi jégalu bu baax nag. ndeysaan moom mu ngi may message léegi naan ma téléphone am bi léegi dafa mujj réer. kooku la Momo. waaw Momo Sunugal 24 Momo le con. dañ ko sàcc. waaw dañ ko sàcc léegi. xam naa côté la nekkoon bañ koy jël. moom it xam loolu nag la leeruma. ok may ma tuuti léegi attends Momo. Sunugal 24. waa fils. iPhone 13. waaw maa ngi def émission non pareeguma boo en fait dafa am suñu benn technicien bu nekk Sunugal 24 dañu dóor benn iPhone am 13 quoi 13 waaw. pro la wala simple la. pro la 13 pro la quoi. waaw dañ ko dóor xoolal gars yi nag parce que xaw ma woon jaune bi mu nekk ban jaune loolu laaj sa gars yi ban jaune la nekkoon moo gën a gaaw quoi bu ko defee dañuy xam ni fa monté golf nee na golf waaw booy nee na golf la quoi kan moo monté woon golf kan ak kan la tey waaw baax na amul problème yaa monté woon golf waaw baax na amul problème léegi xoolal ma iPhone bi bu fekkee gi booy am na ko ci dóor bu moom nga fexe ma jot ci bu ma ci jotee moom dina ci jot quoi dégg nga neen ndax dafa am emballage dafa am pochette ci ginnaaw. waaw moom la boobu la. nee na dañ ci fekk préservatif ci ginnaaw pochette bi. d'accord kon est-ce que bosam la booy yéen da ngeen garaaw nekk nekkoon nañu ko revenir. ok nee na dina revenir ok yow ñëw fat pochette bi ci ginnaaw la ko dugal quoi ok baax na merci jaajëf fils jaajëf bon jóg. kon mu ngi noonu képp ku réer leeti dara. yéen laa wax foo leen munti dem foo leen munti nekk. ngeen jékki-jékki moo xam seen téléphone réer wala ñu sàcc ko wala ngeen teg ko fenn fàtte ko soxlaawul ngeen koy wër bu leen dem police da ngeen jël numéro benn baar rek moom. gars yi yow lan moo la wóor ci ne benn baar moo ko yor. non sa élément la sa élément la n'est-ce pas. non attends boo nee nañu woo benn baar sénégalais yi ku réer la woo benn baar mais tooñoo benn baar affaire bi RH la du man lay jaar. éléments yi police bu xëyee day partager ay éléments am ñu taxaw ci tali bi nekk ci suñu sécurité gendarmerie la même chose mais ñun tamit bu ñu xëyee noonu la ñu départager booy yi ñu nekk sur le terrain di dóor di ñëw ku ci am problème ñu dem régler ko ku ci amul problème xamuñu booy yow la ñuy xam
ok d'accord léegi yéen ñi dinaa xool kenn ci yéen après ma dugal ko ci association bi kon bu ko defee dootoo leen jaar ci man après boo leen paree seen régime ngeen wax ma kenn ku ma dugal d'accord après dañuy dugal. ok jéem a xool waxtaan suñu biir kan la ñuy dugal rek. ayca kon mu ngi noonu l'émission tire à sa fin. tey yaakaar naa ne gis ngeen talent mu benn baar mu nekk ko am fulla nag li muy wax nii lu dëgg la ci moom. nañu jàppale sàcc yi loolu ay kàddoom la ñenn sàcc yi dañ leen war a jox cër loolu ay kàddoom la waxuma fi dara moom moo fi wax lépp. téléphone Momo bi moom gis nga ci saa si léegi dañ ko jël ndekete gaaw na ba waa ji golf waaw nee na gis na ko waaw la ca gën a garaawati nag moom moo di xaw ma fu mu jaar. waaw xaw ma fu mu jaar kon nag mu ngi noonu dama koy bàyyi mu daal di tàggatoo ak yéen parce que man mi faaw ma teel a lijjanti téye samay poos ndax xam na as tuut paas ma fi desee xam naa ne biñ ko jëlee moom ma waye di yow tàggatool rek yow. waaw ayca kon maa ngi gërëm di sant ñëpp di jaajëfal ñëpp tamit. di sant sénégalais yëpp. di sant aussi sama yaay ak sama papa. di sant waa Rufisque. gi nga xam ne fa laa jóge di jaajëfal tamit liggéey bi. parce que c'est la première fois ma ñëw fi émission. bon di ñaan yàlla su ma fi ñëwaat. yàlla nañu fekk gars yi jël fépp. waaw kaw ba suuf la gars yi moom lépp foo dugg muy ay bureau gars yi yëpp ñi taxaw nii yëpp dootuñu taxawati. dañuy toog seen i bureau yor seen i bagages. waaw di ko doxal. di ñaan yàlla ku ci nekk tamit li mu bëgg moo xam yàlla defal ko ko. di gërëm di sant nag ñi nga xam ne ñooy fans club Benn Bar Family. particulièrement à ki nga xam ne mooy suñu président Pa Moussa Pouy. jigéen ñi may mun a aussi ñu ngi koy gërëm di ko sant El Hadj Sakho boo leen tuddee rek tudd nga ñëpp. waaw fans club Benn Bar Family bi yëpp tudd nga leen. di gërëm le maire Pape Sow muy sama maire bopp. Kër Ndiaye Lo Sangalkam. monsieur Pape Sow maa ngi koy gërëm di ko sant. di nit ku baax taxawaayam ci man leer na nañ. ndax dëkk na ak ay autorité ma soxla taxawuñu ma. moom mu jógee ba fa mu dëkk bokkuma ci localité am sama carte d'identité Rufisque moo ci ne. mu jógee ci localité am ñëw jàppale ma. kon yàlla na ko yàlla taxaw. waaw Modou Xuma aussi. maa ngi koy ziar di ko ak Ousseynou. ko porte parole bi maa ngi koy jaajëfal bu baax ñoom ñëpp. di leen sant di leen gërëm. waaw di siyaar sama doom ji tamit sama doom yi bopp waaw sama doom yi bopp xale boo xamante ne daf ma bëgg te yàlla rek tax moom loo ko wax lu dul benn baar bëggu ko yaa ngi dégg loo ko wax asu meng lu dul benn baar boo ko waxul bëggu ko maa ngi koy jaajëfal moom di ko gërëm di ko sant boobu mooy ñëw di si ñu ngi déggante di gërëm waa Tëngéej yëpp Moussa Bari Bagage mon ami mon frère maa ngi koy siyaar baax a baax di souhaiter yaayam ji joyeux anniversaire aussi voilà di wax ne waa Tëngéej le 27 incha allah nag ñu xaar. waaw sanc ba lañ koy defee nag spectacle de théâtre bu amul fenn ku bëgg a gis benn baar ñëwul foofu. samedi sama rakk moo koy def le 27 incha allah. août bii na ñëpp ñëw sanc la Rufisque incha allah. ayca entrée gratuite la amul paas. macha allah ayca mu ngi noonu kon nag gars yi yaakaar naa ne kontaan ngeen yaakaar naa ne tamit na gis ngeen talent wu Benn Bar di am mbégte rek di jaajëfal dafa am leen looy yokk. waaw damay ñëw ci benn affaire bu ndaw rek. maa ngi jégalu nag xam naa temps bi jël naa ko sama benn sœur sama xarit. sama lépp. aw maroon. jigéen ju mën góor ji ki nga xam ne xaarul dara ci man. nit koo xamante ne lu ma bëgg loolu la bëgg lu ma bëggul bëgg ko. maa ngi koy jaajëfal di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ak salaam. macha allah ayca mu ngi noonu. ayca mu ngi noonu di nuyu waa Rési di am mbégte contentement rek ci saa su nekk di dalal ab ndaanaan gars yi mel nii donc tey moom yaakaar naa ne émission bi dafa ala daw même moom woo na ma léegi nee na ma jot na ci téléphone bi sa waa ji jox na ko. waaye nag boo leen gisee émission bi pare amul logo xamal ne Benn Bar këf na logo bi yóbbu loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax di nuyu sama caméraman bi sëñ Mansour si ndeysaan sama sëriñ maa ngi leen di béggee ñëpp ñu xam ne ñu ngi doon seetaan di nuyu ki nga xam ne moo di Bamba création couture moom moo fi jaar daal di may solal ne ma yow sama frère nga sama xarit nga tey maa lay sañseel ku ne xam ne ni yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wér-gu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax